شيخ الخالق سجارة سجارة بايسي ولا والد بايسي وحدك له مام عبدنا لما وحدك له مام عبدنا لما وحدك له مام عبدنا لما وحدك له حاج عبدنا لما وحدك له مام عبدنا لما وحدك له مام عبدنا لما وحدك له سيد بابكر لما وحدك له سيد بابكر لما وحدك له سيد بابكر لما وحدك له دكو وايني فاضي لنشا لما يبقى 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 فاضي لنشا لا تلك فاضي لنشا لما يبقى فاضي لنشا لما يبقى فاضي لنشا لما يبقى فاضي لنشا المسجد مي مجيد مي كامل مي رامل مي وافر مي بنردس مي بكوندل مي بكوسندل مي بكوجندل مي ومكوتن مي بنلا كوتن بلوروت هلا جوال لهي بايزي بايزي جوال لهي بايزي بايزي جوال لهي بايزي بايزي شيخ الخليفة بايزي بايزي شيخ الخليفة بايزي بايزي بورم دارجي بايزي بايزي بورم دارجي بايزي بايزي يوشف تجان بايزي بايزي يوشف تجان بايزي بايزي يوشف تجان بايزي بايزي سيدي أحمد بايزي بايزي سيدي أحمد بايزي بايزي سيدي أحمد بايزي بايزي لخيج بابكر بايزي بايزي سيدي جميل بايزي بايزي سيدي جميل بايزي بايزي لخيج بابكر بايزي بايزي لخيج بابكر بايزي بايزي يا رمضان waaye def leen nañu màggal Serigne Babacar Sy Malick Ali boobu misal Sambay Naar Jiwaaro Sambay Naar Fara misal Sambay Naar Yaaja Sambay Naar Baaje Sambay Naar Serigne Babacar Sy Ndar Ndar di sopp Serigne Babacar defal nañu màggal ko wajaduna maam Cheikh Omar Fouti wax na ne maam Maodo wajaduna maam Cheikh Omar Fouti wax na ne maam Maodo maam Maodo mooy doonam xaqan ba'da wuudu maa ko sosal Cheikh Seydi El Hadji Malick way def leen ci maam Seydi El Hadji Malick waay borom gañ nak nañ borom gaay ak taw yeeta na gindeena ci Maodo la ilaha illallah maam Maodo yeeta na gindeena yeeta na gindeena Maodo ndeysaan seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick si yeeta na gindeena réew maa ngi nii ba kenn dofatul Cheikh Seydi El Hadji Malick la ilaha illallah taala yeete na gindeena Mam Maodo yeete na gindeena yeete na gindeena réew maa ngi nii ba kenn dofatul شرعا لا اله الا الله وغربا علماء ياغني فن رسول مودو لا اله الا الله مصطفى صمم مودو لا اله الا الله Cheikh Seydi El Hadji Malick رضي الله تعالى عنه داري may présenteur bi Mam Maodo لا اله الا الله يا دنا جندنا لا اله الا الله Seydi El Hadji Malick yeete na gindeena
réew maa ngi nii ba kenn dafa tul shar'an wa gharban xulamaa yaa ngi nii fenn desul Maodo la ilaha illallah Cheikh Seydi El Hadji Malick Maodo day jàngaat di jàngloo la ilaha illallah seen maam day moytu ak di moytu loo maam Maodo day topp ak di topp looy Maodo li la dëkkee ba suunu nax wallaay dëgg la ana ku fi gën a bëgg sax Seydi El Hadji Malick defal ni Maodo jar na ko de radiyallahu taala lëndëm gu rëy ji ma xuus lëndëm gu rëy ji ma xuus Maodo te bët yi gis bi te aw ma tum bu ma yor mam Maodo yaay sama tum aw ma tum bu ma yor mam Maodo yaay sama tum def leen nii aw ma tum bu ma yor mam Maodo yaay sama tum def leen nii aw ma tum bu ma yor mam Maodo yaay sama tum def leen nii aw ma tum bu ma yor mam Maodo yaay sama tum wallahi aw ma tum bu ma yor mam Maodo yaay sama tum wa matma la ilaha illallah way loxo way loxo wa man ma yaa nekk tey jii sama xol bi Maodo la ilaha illallah ku am keneen bul ma ko woon gis naa Seex Seydi El Hadji Malick ci kawam Seydi El Hadji Malick demul ba Gànnaar Maodo muut fa ay naar waaw ñu xëy di ko nor la xew ca Gànnaar billaay waat naa waaw ci barke ba bi fay joor ji waaw sa taxawee lu xew raayal diine jël fa ma Seex Seydi El Hadji Malick jaaraama Seex Seydi El Hadji Malick jàng moom yaa koy def jàng jaaraama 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 Seex Seydi El Hadji Malick mudarrisan kullu ilmin kaana mudarrisan bayna madaris bidaanan wa suudaana mudarrisan لا إله إلا الله كل علم كان مندرسا بين المدارس بدار وسودانا Seex Seydi El Hadji Malick رضي الله تعالى عنه مدرسا كل علم كان مندرسا بين المدارس بدار وسودانا لله وعنا
دلنا جبركاي واللما بالمسيطان الحاج مالك رضي الله تعالى عنه دون شيخ تجان شريف من بق مودمي دلنا جبركاي واللما بالمسيطان مودو شيخ سيد الحاج مالك دون شيخ تجان من بق مودمي دلنا جبركاي واللما كاي والله كل سيطان شيخ سيدي الحاج مالك مولاه يا سيدي واو باي سيدي احمد سنان باي مصطفى سيدي الحاج مالك يا سيدي لا اله الا الله خالي وشيخي ووالدي ملادي وخصمي مرشدي ووزيرتي كوبك سيد الحاج مالك دفلني الى الملك المعبود جل جلاله وأفضل مبقوس الى خير امتي باي سيد احمد سنان باي سيد الحاج مالك وأفضل مبقوس الى خير امتي محمد المختار نخبة هاشم والشير التجاني أعظم قدوتي مولاه شخصي الحاج مالك والشير التجاني أعظم قدوتي والشير التجاني أعظم قدوتي والشير التجاني أعظم قدوتي بالله وعظم بزور ساعة خير ورايا الدين يا جلفا ما أجرم بخير بخاجر لمن وفر قالوا وانا